dellu di leen nuyu bu baax a baax mbokki internetu 221 TV tey rafetlu teew bi ànd bi ak safoo bi ngeen safoo suñu chaîne bi lee mën ngeen a wéy di abonné activer la cloche de notification pour ngeen mën di jot suñuy programme à temps réel comme ni ñu koy defee saa su nekk tey ñu ngi fii marché Dior ñu fekk fi jaaykat yi fekk fi tamit client yi wala sax ma ni clients yi pour waxtaan ak ñoom ndax gis nañ jamono ji dund bi cher na rawatina ñu nekk ci mois de Ramadan mois boo nga xamante ne si frais dafay yokk dund bi dafay yokk mu cher bay bëgg a dee metti ci borom kër yi metti ci ñi nga xamante ne si tamit moom mooy soxna yi ba tax na dañuy dénk seen micro rek quelques femmes wala ay jaaykat yoo xamante ne si dinañ ñu mën a wax nan la ñu gisatee dund bi nga xamante ne si cher na cher jamono ji la soxna si nuyu naa la. ñu ngi leen di fay. tribunal la. soxna si maa. ñu nekk ci weeru koor dund gi metti lool te cher ban jàngat nga ci am. métti na cher na moom bagage fi mu ne nii lépp a yokk loo doon jëndee 100 francs da nga ko jëndee 200 wala lu ko teg boo indee 5000 foog nga dañ ci dugg ba doyal doo yóbbaale wecc bagage bi lépp moom lépp a cher lépp a cher alors ñu dimbale li ñu rek wàññi ko rek ñu ko mënee wàññi daal dina baax trop ci ñu koor gi prix yi dafa gën a yokk kër yi dafa gën a metti wala koor gi tamit wala mu bañ a nekk koor ak yëpp mu bañ a nekk koor ak mu nekk koor ak yëpp affaire daa cher waaye nag koor gi tamit dañoo gën a yokk affaire bagage cher na soble cher na diwlin cher na lépp cher daal dara yombu ci marché bi dara yombu ci marché bi am nga message booy lancé message booy lancé daal mooy dimbali askan bi rek wàññi kii njëg yi bu dee mën naa nekk ñu wàññi njëg yi daal gën a baax daal ñu jàppale ni ci koor gi incha allah. ayca mi ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee ñi ngi fii ci marché Dior waxtaan ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy client yi waxtaan ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jaaykat yi. nuyu naa la sëñ bi. waaw fay naa la. tribunal la. Modou fu prix yi toll. yaa boobu instant yi moom seer na trop. waaw ñu ngi jaayee 3800. nga jëndee waaw mooy kilo bi waaw. moom seer na trop moom instant yi ñu ci mën a jàpp rek bu wàññeeku. waaw yéen a ngi ciy génn. tuuti ay 100 francs ba ciy dàkk yaa moom seer na. cher na ñëpp a ngi jooy de. yéen ne de. dama jàpp ne borom kër yi rek ñooy yëg. saa yi moom ñëpp a ko yëg ci saa yi. waaw ñëpp seer na trop nañ ci wàññi. léegi ndax mi ngi dox ak koor gi. koor gi waaw rek bu njëkk avant ñu. mu ngi dox tuuti rek waaw. koor gi ngeen gën a gis seen bopp. waaw koor gi moom saa yi moom mooy waaw muy dox ndànk rek. booy wàcc yi mbir kii yi mën na jeex. waaw ça dépend rek des fois mu jeex des fois mu bañ a jeex waaw loolu moom doy na waa trop daal yàlla ba. am nga message booy lancé. waaw di wax gars yi rek ñu jàpp ci rek waaw ñu wàññi prix yi ndax client yi moom instant yi bëgg nañ ñu xam nga affaire yi daa seet trop. dinañ bëgg a jënd mais des fois dañuy cher ba dañuy bëgg a jënd mais affaire yi day seet waaw loolu yàpp bi moom boo jëndee 3800 fay bii neen dugg yi boo yoree kër gu mag moom day métti trop waaw nañ si jàpp ñu wàññeeku waaw Sénégal jëm kanam ok waaw merci beaucoup. ok kontaan naa ci yéen. waxtaan ak ñoom lu jëm ci wàllu ndugg mi marché bi metti na koor gi prix yi cher na yokk nañ ko borom kër yaa ngi jooy jaaykat yaa ngi jooy ñeneen ak ñeneen ñu ngi jooy moo tax ñu ñëw ba ci marché Dior pour mën a amal waxtaan bu am solo ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di ak client yi léegi lay doon ñu dem. maman nuyu nañ la. ñoo lay fay. tey ñu teew fii marché Dior pour waxtaan ak yéen dund bu cher bi nga xamante ne si sonal na nit ñi nu ngeen ko gisee ak surtout ak weeru koor bi ñu yokk. sonn rek surtout ñi di jaay sonn nañu ñi di ndugg sonn nañu wax dëgg yàlla bagage yi moom weeru koor xawoon na dem bay wàcc mais weeru koor gi dafa ne salaamaaleykum rek affaire yi ñu yokk lépp lu daan jël 1000 francs léegi 2000 vert jaune rouge bii nga xam ne ñu ngi ko daan jëndee 2000 1500 ñu jékki-jékki mu dem ba 3500 kenn gisatu ko sax waaw lépp a cher wax dëgg yàlla oignon vert bi lépp a yokk macha allah xaw ma nag lu ko waral mais daal bagage yi moom cher na. léegi prix yi amoon avant koor gi ak léegi benn la wala dañu ñëw ba ci koor gi ñu yokk. ci koor gi la yokk biñ ne si wala koor sax boobu affaire yi wàññeeku na woon lépp mais depuis koor gi ñëw daal ñu yokk mën na dama xamul ñu demee noonu waaye daal lépp a yokk amul dara lu wàcc waaw dëgg yàlla. lan ngay ñaan nguur gi wala nguur gi waaj xanaa su ñëwee changé lu bëree bëri lépp yomb yàpp ndawal li yomb jën yi yomb
dund gi daal na njëkk yomb ba pare waaw dund gi daal moom bu ko njëkkee wàññi ñu sant waaw noonu la ko doon borom kër yi sonn nañu njaboot bi sonn na ceeb cher na diwlin cher na jën kenn waxu ko ndawal nag waxaale wuñu ko waaw ñëwee daal ak jàmm kii ñëw ak jàmm daal te toogaat si jàmm yàlla na faloog jàmm dañu njëkk wàññi dund gi avant tout daal dund gi ba pare waaw doo ko dem sa santé ba nag ko feebar wala mu surtout am na ñoo xam ñu ngi nii feebar mënuñoo faju ndax ñàkk xaalis soo demee ñu lay bindal ay ordonnance wala balaa ngaa dugg si ñu lay laaj xaalis boo xamante ne doo am sax pour mën koo dugal pour mën a dugg ba faju loolu moom am na solo ba pare loolu daal lañu gën a bëgg jëkk ko wàññi waaw jërëjëf baax a baax ñoo ngi marché Dior tonton nuyu naa la waaw aleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu nuyu naa leen sant naa leen gërëm naa leen business bi alhamdulillah depuis weeru koor bi ñëw moom alhamdulillah yàlla noonu lay demee si demee bu weeru koor ñëw yàlla day wàcc yërmande ndam quoi man de alhamdulillahi rabbil alamin sama liggéey bi mu ngi doxul li ma neexee quoi noonu lay demee quoi par yene non kaw ma ko kono par man ni inshallah man baax na si man quoi parce que depuis weeru koor bi commencé tey am na ñeenti fan weeru koor bi depuis ma commencé lundi laa commencé alhamdulillahi rabbil alamin moom liggéey bi mu ngi dox ndànk rek comme li may nekkee noonu lay ñëwee quoi si man sant na yàlla sant suñu mbokk waa buuse yëpp inshallah ku nekk na demee noonu liggéey bi ñaan na yàlla ku nekk liggéey na baax quoi waaw inshallah xaray noonu la quoi noonu la ñu war a demee quoi li ma xam quoi inshallah am nga looy ñaan nguur gi ndax dund gi cher na tamit jamono metti na te am na ñoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw am nga message booy lancé ni ci gouvernement bi waaw xam nga gouvernement bi lu mu demee la quoi moo tax gouvernement bi ku nekkee yàlla si boppam nit yi mu ngi di julli di ko ñaan kon ku nekkee munul am lu ko ñaan yàlla yëpp yéen yàlla dañ ko jokk waajur yéen yàlla jokk sa jabara wala leneen quoi nguur gi mun nañu ko ñaan si loolu parce que moom la ko yàlla jiite quoi si yàlla demee ba jiite nit yàlla nee na nga nekk si ginnaaw moom ba moom si sensé ku fi ñëw ngeen ànd ak moom parce que maa ko jël sama walla nguur ji di ko jox waaw inshallah merci waaw gis nga marché bi ni mu demee ñun jaaykat yaa ngi nii toog marché bi dafa dëgër ñun jaayuñ dëkk bi dafa métti gannaaw dëkk bi moom mooy loolu de saa moom sonn nañ trop waaw lépp ak mag yi waaw mooy loolu ñoo ngi nii mënuñoo jaay gisuñu xaalis dégguñu xaalis xool marché yi gaa yaa ngi nii toog gaa yaa ngi yëpp a ngi nii toog waaw bagage amut mooy loolu waaw nañ ñoo ngi nii toog di xaar yàlla am na loo xam ne nag am na ñoo xam ne dëkk bi su buggee commencé nii ñun dañuy duggaat ci gaal yi jël suñu yoon dañuy demaat mooy loolu ñoo ni dañoo wayati gaa yaa ngi nii yëpp toog ñoom Youssou ñoom Baba affaire yow sama gaay yi ñoom Zo waaw non ñun ñooy nii même dañuy bugg a liggéey te da nga yeewu 5 heures du matin ut balaa ñëw taxaw ci marché bi doo mun a jaay man ay yére laay jaay robe yi nii man maa koy jaay man maa jaay yoo non instant yi moom soo bëggee dëgg-dëgg gëj naa soxeeku moom waaw man kay xaw ma lan moo ko waral ndax yenn instant non koor bi moom doon na dox man xaw ma réew mi la xaw ma nan la demee nii ndax weeru koor dañ ko doon préparé jënd suñuy bagage yu mot ñëw jaay ko fat am dara waaw soxna si dund bi dafa métti instant moom dafa métti si ñun ñoo ngi ne ay xale yu ndaw la di daay suñu doole mais mun ñoo réussir daal da ngay jaay tey dajale dara soxla bett la nga joxe ko toog waadi waaw xanaa su joomaay ñëwee dina jaax sonn nañ de barke yàlla ñoom daal xam naa la lan laa bëgg ku fi mënta nekk daal nga dimbale ñun jeunes yi ndax sonn nañ trop waaw sonn nañ trop ndax dañuy yeewu 5 heures du matin dem Colobane jënd suñuy bagage ñëw fii nii doo ko mën a jaay waaw ñoo ngi góorgóorlu la ñoo ngi def liñ mun nag waaw instant yi nag sonn nañ ngeen jàppale ñu nag voilà jërëjëf
mbokki 221 TV tey lii lañ leen jëleel fi nga xamante ne si moom moo di ci marché Dior comme ni ñu leen ko waxee woon jot nañ waxtaan ak clients yi war nañ waxtaan tamit ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di jaaykat yi ñoom tamit ñi ngi naqarlu tey métitlu bu baax dund gi cher gi mu cher mu mel ni tamit njaay mi doxul jënd mi tamit mu mel ni clients yi tamit ñëwuñu parce que prix yi dañoo yokk dund gi cher na metti na ñoom tamit ñi ngi woo aspect gouvernement bi gëstuwaat leen bu baax a baax wàññi dund gi pour ñu mën cee gis seen bopp jëndkat yi tamit gis ci seen bopp nii rek lañu koy defee saa su nekk 221 day xool ci li nga xamante ne si moom ngeen soxla li nga xamante ne si moom ngeen bëgg ñu leen koy génneel ñu indi leen ko ci seen chaîne bi loolu leen di ñu topp di abonné activer la cloche de notification yeneen i programme yi ñuy ñëw incha allah ñoo ngi leen di jox di daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf